mu yéex a dem kaso dina ko réccu. comprendre lu ma de. ñu def ko garde à vue téewoon ko Sidi Diop. waaw. dana réccu li tax ñu yeex koo téye dana bu sañoon lu mas a am ci lu baax lii ko gën. comprendre lu ma de Mara Niass. Sidi Diop. waaw. dana réccu maanaam ni ma la ko mën a waxee bu démb doon tayee danaan dañ maa waroon a teel a garde à vue même bu doon ñaari fan la. lan la li ko téye ci police ak lii ñu def ci moom. baax gi baax ci moom. nit yéenee dem kaso da ngay waat ci yàlla ne dafay dem bu la nit yéenee faatu tas yooyu yëpp dafa am dafay faatu moo tax bu kenn ragal ku ko wax lu ñaaw nit ñi jëruñoo sóoraale ci loolu. da koo jarut keroog bañ gënee wax nit lu ñaaw keroog day yëkkati ko. président Ousmane Sonko mii lu ne tuumaal nañ ko fi ñaaw lu ne wax nañ ko te ñoom ñëpp moo leen gën bu doon wax lu ñaaw ay tax nit du am dara Sonko du am dara. te ñoom ñëpp moo leen gën mësta def lu ñaaw mësu koo wax xeexal réew mi sakk njabootam am lekkut naanut te tey xoolal fi mu ne ku bëgg a génn ci moom ngay jaar. yàlla mooy yéegi nit bu nammee nit ñu koy jaarale ci ay baat ak di wax ak ay nàngam ñi la bañ nga daan ñoo xam ne buñ gisee fadam naturel dañ lay bañ waaye am na ñu am xol yu baax ñoo xam ne dañ lay bëgg léegi nag yow bu la ñëpp bëggee doo tiit yow. war ngaa ragal de. yow bu la ñëpp nga xam mais sëñ bi mais ki def c'est que yàlla day fayul nit ñii di seetaan ci kii xoola suñu live bi biñ ko dalee def ba tey amul nit bu fi dugg te ñoom ay kilifa yu mag wóor na ma ne ñu ngi seetaan amul kenn ku fi dugg di saaga wala ngay def dara. am na koo xam ne ñëw maa tudd turam te mu ngi suuf si daan. jërëjëf. kon mais bëggoon naa tamit ñu ñëw ci milieu suuf bi tuuti. ci ñetti question rek ñaar ba ñett. waaw. nan nga gisee Wally Ballago Seck. Sidi Diop de laa am lu ma gis ci moom. fa laa bëggoon a mujjee mais bu fekkee laal nga ko. Wally moom may ma ko bëggumaa wax ci Wally bëggumaa wax ci moom dara fi mu ne. ndax lan la. loolu ay mbir la après danañ ci wax. non mais Mara. balaa ñu ngi ci Sidi Diop. lan nga gis ci Wally Seck. non day am disque d'or da ngaa gis ne dafa war a am disque platine wala da ngaa gis ne Wally Seck daa war a décrocher. maa am ay yëf yu am solo yoo xam ne dama ko doon liggéey ci jëm ci côté boobu te fu ma ci xàcc rek nit ñi danañ xam fi ma jëm waaye mbiri Sidi moom mën naa la cee wax. kon Mara Niass côté Wally Ballago Seck Mara Niass lan nga gis ci Sidi Diop xale bi nga xam ne nii guddi yi nga toll bi jógee Paris léegi mu ngi Sénégal loo gis ci moom. Sidi dina réccu li tax mu yéex a dem kaso dina ko réccu. comprendre lu ma de. ñu def ko garde à vue téewoon ko Sidi Diop. waaw. dana réccu li tax ñu yeex koo téye dana bu sañoon lu mas a am ci lu baax lii ko gën. comprendre lu ma de Mara Niass. Sidi Diop. waaw. dana réccu maanaam ni ma la ko mën a waxee bu démb doon tayee danaan dañ maa waroon a teel a garde à vue même bu doon ñaari fan la. lan la li ko téye ci police ak lii ñu def ci moom. baax gi baax ci moom. ak yëkkati gum ci nar a yëkkati ko. moom de dana réccu li tax mu yéex a dem kaso. lan nga gis ci moom ci carrière am. xamoon na ko nag moom. heureusement ba ko yàlla ba yàlla jaaralee ko ci nii nga xam ne juumte gu ndaw la gu mënta ñàkk ci nit. li ma la wax ci tënk mooy boo koy xool ci misaal danga naan mbiram nag mi ngi soog a door. lii maa la ko wax de ci wàllum way. ci wàllum way lan moo nekkoon ci moom tam la ko tey waaju tey. ay mbir yoo xam ne da ko gàllankooroon te mënul woon a ñàkk bañ a dugg kaso. te loolu balaa mu ko woon a am wala mu jot ko dëgg-dëgg fokk ñu téye ko. Sidi sax daa waroon a fay ñu tëj ko.
laa ilaha illallah muhammadu rasulillah. barki yàlla daa waroon a fay ñu téye ko ci kaso bi Sidi Diop. du ci réccu dara. waaw du ci réccu dara te suñ borom dana ko ci yëkkati suñ borom dana ko ci defal loo xam ne moom dana ne lii de man maa la ko wax képp kuy way Sénégal de fi mu ne man te doonte ñoo ñëpp samay nit lañ moom Sidi sax nag li garaaw mooy xamante wuñ mësum jëflant kii yu ñu sëñ Maxtaar bi nga xam ne nag ku baax la muy Maxtaar Jóob moom waaw moom jàmbaar la ndax ndam rek a ko ñor li muy jàppale nit ñi ak li muy jàppale xale yu umpul benn Sénégal bu dee kii ak kii kon kooko laay gën a kii ndax bu ma juumul am na kilifa gu ma ko mas a paas téléphone na ma baal sax ci wax ji may wax ma laa bëgg wax rek na la noonu jegewuñ te it ànduñu waaye ay jikko yu baax ak jëf ju baax rek laa xam ci ñoom waaye seen waa jooju di Sidi moo tax Sidi digganteem ak Matar lum ci man ci jàpp ko na ko def loolu nag du waxu kaw waaw nee ko nag ci jamono jii laa ko waxee nag lu man ci jàpp ko na ko mi ngi ko jàpp ko koy doog a jot heure bii nag lay seen diggante ak seen jàppante heure bii lay gën a naqare moom Matar waaw moo tax bu dara dox ci seen diggante nañ jàppante te nañ téewante suñ borom dina def ndam fii ak 1 mois day tëgg fa Youssou Ndour doon tëgg muy 6 planètes bi ci c'est la première fois bu tëgg foofu ci carrière am. déggoo li ma la wax Sidi dana rëccu li tax mu yéex a dem kaso dana rëccu li tax mu yéex a dem kaso Fadam lii man maa la ko wax dana rëccu li tax mu yéex a dem kaso waaw xam nga nag ne ak kii sax la ak kii wuy man na dégg ma ma ne jamono ji nag Fadam waaw Fadam nag daa am koy fàtte de kan la daa am koy fàtte de fàttewu ma de Momo Dieng loo gis ci moom waaye kay kooku misugu Sénégal yow it Fadam dee ko tudd kooku dee ko tudd xam nga dama commencé révélé ñëw ci Wally Seck war a ñëw ci Momo Dieng wala Sidi Diop nga xaw maa dagg ci Wally indi ma ci Sidi waaw fekk Momo Dieng ci boppam waaw ay mbiram ci jamono ji moom it waaye nag bëgguma wax loo xam ne Mara ndax Momo Dieng dafa am lu war a